ñu fas yéene dem ak yéen fajar en direct ci télévision Futur Média gërëm partenaires yi ñu àndal yëpp Sophie itam ñu ngi koy gërëm ak fa mu ne ci xëdd bi mu ñu toggal tey jii ci lii ñu leen di proposé gaaw leen ndax bu ñu tàmbalee waxtaan bi xam naa dinaa dem ca ginnaaw xool fan la séddale bi toll ci 88 628 22 22 88 628 04 05 profito ci aussi gërëmaat ñi nga xamante ni actuellement ñu ngi def social ci période bi la nga xam ne période de solidarité la ñaatam ba madame Seck bërki démb moom it dem na xombol def distribution bu mag joxe fa ay ceeb joxe fa ay ndimbal yoo xam ne ni ci ay partenaire am waa dëkk ba yëpp rafetlu ko donc ñaatam ñu ngi koy gërëm ci taxawaay boobu la nga xamee ni amal na ko fa mu dëkk ku ne nag sa dëkk nga am donc yenn initiative yi segal dañu koy gis ay jàmbur di ko def ñu koy wane waxatuma la ak bu dee ki ko def ci njaboot gi la bokk donc baax na itam ñu fésal ko donc ñaatam yàlla na yàlla dëgëral la et puis merci pour tout ce que tu fais pour sa dëkk depuis des années déjà donc loolee nga def ko at bu jot tout le monde te félicite sa collègue yëpp ci groupe Futur Média fier ci yow loolu itam gis nañu ko bërki démb rek Amina Poté c'est vrai qu'on n'a pas eu le temps gisante boobu ba tey nga def ko bi koor gi tàmbalee rek joxe nga ay diwlin joxe nga ay ceeb joxe nga ay ndimbal yoo xamante ni comme li ma wax sànq Abani dëgg la ay autorité ki nguur war nañu jàpp ci combat yi waaye yenn saa yi itam di leen xaar mën naa yàgg ba nga war def loo xamante ni c'est sans rien attendre en retour di ay œuvre yoo xamante ni yàgg nga ci. Baye Cheikh li ma wax rek mooy buñ xaar chaque jour naan ñi am doole nañ dimbali ñi amul doole. yaakaar naa ku ci nekk rek am nga ci sa wërsëg lu mu tuuti tuuti koo ci mën a bokkal. waaye bu fekkee da ngay xaar ba mu bari doo dimbali kenn. yaakaar naa li nga am. di ko lekk mu bari mu néew. mu bari mu néew. mën nga ci jàppale boo xalaatee ni bu dee benn guro la nga xar ko bokk kook say nawle sax def nga geste. moo tax man depuis début confinement bi. xaaruma ci kenn woowuma ci kenn dama jug def li ma war a def. te yaakaar naa loolu moo war képp ku bëgg a def lu baax ndax def lu baax mettiwul te soriwul ndax def lu baax mën nga ko tàmbalee sax fii ñu toog. et puis am na yoo xamante ni geste bi xam nga nit mën nga koo may benn paquetu suukar donte am na ko wala mën na koo jënd mais geste bi ça fait tellement c'est réconfortant day xam ni yow xam nga ni moom soxla na ko te yaa ngi koy bàyyi xel. am na ñoo xam ne bëgg nañoo def lu baax mais dañ naan mi ngi mel na nga tukki rek naan bala maa ñibbi bari le boo moytuwul doo am kon doo ñibbi moo tax saa yoo bëggee def lu baax bu ko waaj def ko te yàlla tax. et puis même boo amul xaalis bi yàlla bu la baaxee tur bi nga nekk porteur de voix mën nga def social am sa anniversaire wala woote grand théâtre woo comédien yëpp mais dem ci hôpitaux yi feetu ko ak xale yi macha allah jàppal ma jàpp c'est important c'est ce que tu fais Abba depuis des années déjà. waaw Baye sa loolu la ñun feebar bi daf ñoo fekk ci hôpitaux yi waaw daf ñoo fekk surtout ak xale yi feebar lu nu am rek bokk ko parce que bu ñu demee ba nekk ambassadeur Albert Royer xale yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñuy liggéey di leen jox di liggéeyante di leen jox di dem di dóori suñuy géer di indi ba pare doon wàcc benn Abba show bu mag foofu ci biir hôpital bi parce que maa ngi doon wax ak seen directrice bi mu nekkoon lu bëgg et puis boo duggee ci biir sa salle yi xale yi nekk nga fekk fa xale yi di leen seet da ngay gis ne ñu ngi fi ñu tëdd mais bu ñu la gisee dinañ bég benn xeetu bég boo xam ne yenn saa yi doo leen jox sax c'est ça ñu gis la reetaan loolu rek donc c'est ça waaw donc c'est ça tey bu ñu demee lijjanti dara wala dem collecter ay dons ñëw indil xale yi nga jox ko xale yi peut-être yenn saa yi ñu lekk ko te duñu xam ne yow yaa ko indi mais ñëw gi ngay ñëw xale yi di la gis xam ne kii moo ñëw donc loolu rek dafa neex quoi vraiment ñu ngi ci loolu ak waaw. et toi aussi tu le fais depuis très longtemps xam nga ni ci téléthon la ñu xamante ma ak yow ci collecte ci dem di dajale pour indi c'est ça en fait xam nga nit ñi itam dañuy wax waaye baax-baaxu jàmbur yi man mii su ma ko dee wax ñu nit suñuy baax faaw rek ñu faram fàcc ko ñëpp yëg ko. dëgg la Pape social boobu ngay wax sax dafa am solo waaye xam nga ku nekk rek ak sa choix am na ñoo xamante ne dañ koy def bëgg di ko vraiment di ko fësal di ko wane donc am na ñoo xamante ne aussi vraiment ñu ngi ciy yëngatu depuis des années mais ñu ngi koy def waaw en sourdine vraiment kenn du yëg kenn du voilà c'est un choix comme je l'ai dit tantôt donc ku nekk rek ak choix bi nga opté ñi ngi def fësal ñi ngi def ci suuf te kenn du yëg ci sutura nag voilà defe naa ñëpp a ngi def ñëpp a ngi def loolu am sama xarit bi moom jàppale na waa Mbour moom nee naa li mu génne ci ay tonu ceeb ren moom Karambooj ba pare nit ñi ko jege bañ ñee ko lii jar nañu wax ko dane
buñ ko waxee mu téye alalam. defu ko pour ñu publier ko. macha allah moom Kara Mbodj ñu koy ñaanal wërsëg bi gën a yokk ak ñeneen Pape. man keroog ba may def sama ay don. journaliste yi ku ci mel ne ñoom Babs 221. ñenn ci UGFM ñu bari dañ ne ma dañ koy wane ma ne leen. du tey laa ko def. waaw ndax li ngay def chaque jour bu fekkee da nga ko bëgg di wane. doo fi jóg. ndax man damay tukki lu bari. lal yu baree bari ci Europe bi. man dama koy dugal ci port bi di ko may ci hôpital yi. parce que sa tour daf lay permettre ñu la koy may. ñu ma koy may jëriñu ma dara da nga koy def kii da koy def keneen da koy def moo tax képp kuy def lu baax parce que koo tane rek war nga koo mën a dimbali. mi ngi mel ne geste bi borom kër gi def. yaa ma jege sànq. fii moom xam naa ku fi sëqër rek da nga ko fay jëlee mbay te yow moom. la sama yaay daan wax naan dëkkandoom bi baal min daan boo am taal cuuraayu seytaane ñeme woo kenn waaye yow tamit fii moom ku fi ñëw nga tam ko. ak gan gu ñëw nga ne ko daggal ci jaxatu bi. Amina waaw yéen lu baax moom ku baax rek ko koy def. ku baax rek ko koy def moom tamit weer wi nga xam ne moom la ñu nekk muy weeru koor. heure bu daan jot dañ ko daan gis muy dugg ci banlieue bi di xool ruq yi gën a sori xool ñi nga xam ne dañoo am problème fa ñu dëkk wala seen biir fi wala xam nga fi ñu jël ko defaraat ko ay moyens ñun ñu am lu ci xam donc ak yeneen yoo xam ne moom tamit mooy li ma wax sànq tey télévision bu nekkutoon suñu mag ñi ñun ñii ñëpp duñ ko bëgg ba di ko def parce que léegi xam nga ne télé gën a dox ñi amul télé ña ngay ubbi seen i téléphone di def live ci seen Instagram mi ngi noonu télé ci poche kon waaw mi ngi noonu kon macha allah lu baax Pape képp ku ci ne bul xaar ku la gërëm ndax boo bëggee ku la gërëm am na ñu mu neexul ñoo xamante ne duñ la mës a gërëm te bu dee ku la gërëm a tax ngay def lu baax doo ko def waaw kon ku mën rek defal te yàlla tax ku def lu baax it baax na ñëpp waxtaane ko et on encourage képp koo xamante ne yaa ngi ci initiative yu am solo yi ci période bi la nga xamee ni période de solidarité la donc ñu ngi leen di xaar woote leen ñu jox leen seen i ndimbal top départ bi nag laay waaj a siffler tout en rappelant Mamadou Ndiaye que internautes yi ils peuvent réagir en temps réel maa ngi gis sama gars yi ñoom dirisi ñoom dañoo teelu seen télé ndax Serigne Ahmed Khalifa Niass mooy seen Serigne et c'est normal ñu ngi ndokkeel taalibeem yëpp na fi Diagne France la nekk Ngoné Ndiaye géwél sax ci taalibe yi la bokk ndax waxtaan wi fi nar a juddoo tey ci quartier général bi donc QG 2020 mooy hashtag bi. déjà réaction yi commencé na déjà ci Twitter beeg Facebook beeg YouTube bi nag am na jafe-jafe tuuti rek mais ñu ngi koy régler équipe bi ci ginnaaw ñu ngi ci déjà. dina ñëw yemb léegi même Facebook bi sànq xaw naa am tuuti cat. jafe-jafe tuuti rek mais équipe digitale bi. ku ko jiite di Magui waaw mi ngi ci di liggéey bu am solo ci kanam ñi ngi ci ñoom Cheikh a ngi fi ak Pape Jean ñoom Adja ñoom ñëpp a ngi ci ñoom ñëpp a ngi ci ñoom ñëpp a ngi ci waaw ñi ngi ci ñoom Ousmane Magui Pape Jean ak Adja ñoom ñëpp a ngi ci ginnaaw actuellement di li nga xamante ne mooy YouTube bi ndax déjà ñi ngi jot ay message ku ne naan YouTube bi dafa xaw a bëggee mais ci kaw rek problème connexion la mi ngi ñëw léegi dara du leen rëcc daal en tout cas ci tey waxtaan bu am solo bi ñu fas yéene séq ak kii di Ahmed Khalifa Niass di nekk koo xamante ni xam-xamam kenn doon ko natable mais surtout ci wàllu politique comme sànq ni ko Ndoye Bane waxee jaar fekk na fi ñu bari président Senghor ba ci kii di Macky Sall ak surtout situation yu bari yi nga xamante ni Sénégal dund na ko xam naa tey question yi dina ñëw tamit ci actualité pandémie bi ñuy dund li ñuy dund nii jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy am ci ku ci nekk daal yaa ngi déjà commencé poser say questions wala say contributions tey ci waxtaan bu am solo bi hashtag bi QGTFM 2020 la mën ngeen ñu suivre ci Facebook Twitter ak Instagram bu groupe Futur Média wala bu télévision Futur Média encore une fois merci ci ni ngeen scotché jox intérêt émission bi di quartier général Pape Cheikh. voilà aux équipes techniques ñoom ñëpp ci ginnaaw la ñuy nekk muy Yacine Pouy Maxou Diagne moom tamit ci équipe de veille bi la bokk Mohamed Djibi Thioy ci veille bi la bokk moom tamit ak ñoom Kaderlo technicien yu King FM Kaderlo Daouda Gueye ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci liggéey bi actuellement ak journaliste ya fa nekk ñoom Serigne Saliou Seck ñoom ñëpp ñu ngi tasaare ba ngeen am li ngeen bëgg ci quartier général bi la nga xamee ni seetaan ko ci télé yenn saa yi du doy ndax mën nga toog ci salle bi ñu tànqal la ak commentaire nga dugg ci bruq ak sa téléphone portable wala sa tablette loolu mooy firnde encore ni digital bi toll na foo xamante ni ku yabu rek profito ci donc je pense qu'on va démarrer li nga xamee ni moo jëm ci li ñu doon xaar tey gërëmati Serigne Ahmed Khalifa Niass ci teewaay bi ci quartier général ñu tàmbali question yi je rappelle que Moustapha Seck gi fi moom sañuñu koo libéré Ibra Sambit
ki ne lam sànq ba tey mu ngi réagir moom it yow it sañu ñu laa libéré. am na itam suñu yeneen i mbokk taalibe yoo xamante ni ñoom it dinañ ñu bégal donc daañu jéem rek dugal lépp ci programme bi fileek fajar ci télévision Futurs Médias. am na ko ma ne bu baa ngi mel ni si bu naal buri bu naal buri kan bu naal buri kon bu baa nga dooso li ñuy tege diis de li atal ñu ko mais du loolu ginax day bëri pax fu la neex génn mooy yow tey moom da ngaa nuru Ben Laden da nga nuru naar mais pap sant yàlla waaw doo sant yàlla wax fa dëgg yàlla bu dee tey ji nii boo génnee fii gars yi ne fële baax na bu ma jël rek def ma ci internet bi ku ne di ma wutal tur dañ la collage de loolu rek laay bañ dinañ la collègue kenn suba moom te fu ñu ma ko fi defee rek ci yéen ñii la jógee yéen ñii wóoluwuma leen waaw wóoluwuma leen doo ñu baal dara mais kay comme tey dama bëgg sama xol bi dafa neex macha allah waaw moo tax daal ba pare Pape wax fa dëgg yàlla man xam nga lu ma gën a neex ci quartier général mooy li ñuy déglu ci ay voix xam nga ñii nga xam ne dañuy way ci mbirum diine xam-xam bi dafa am solo te loolu dafa nekk moo primordial mais performance bi mooy voix yi comme ku mel ni man wax fa dëgg yàlla ci wàllu musique laay yëngu mais di nga dégg loo xam ne c'est-à-dire que wax fa dëgg yàlla bi laay musuma dégg performance yu bëree nii Sénégal ci àddina bi ñuy way lu toll nii parce que ñiy way diine ñiy way yëfi àddina yemuñu leen fii. ci ay octave yu garaaw la non musuma gis loolu wax fa dëgg yàlla li ngay émotion yi ngay dund chaque guddi bu kii wayee nga ne kii moo ko mën bu subaa nga ne kële moo ma gën a kii donc wax fa dëgg yàlla. te mu ci bon profiter pour wax leen ni ñun ci régie ba fële dañuy yokk musique bi. dañuy yokk kii bi way man bëggoon jaar ci ñoom mais damay bañ. xam naa leen dañuy màmm. waaw Ibrahima mii day màmm xam naa ko mais dafa am lu mag ñu tuddee madda. Serigne Moustapha boo ma maddaaloon tuuti ndax damay course ak temps bi man itam dama am problème bu doon conférence la wala ay cant mën na noo dem rek waaye comme émission la te sénégalais yaa ngi xaar waxtaanuk Serigne Ahmed Khalifa Niass dama bëgg nga maddaal ma slëf boo maddaa slëf ba noppi ma dem nag ci Ibra ma la toog Ibra yooyu dama lay ñaan ñaari mbir ñoom Soda Kasek ñëpp ngi mbëkk seeni télé te waxtaanee nañu Seex Ibra pare nañ ci Seexul Xaddim fi mu ne dañoo engagé Ahmed Khalifa Niass ma bëgg bu Serigne Moustapha pare nga mat daal ma slëf rek loo xamante ni bu ñu dee daanu bu ñu jibee la ñuy mbëkk rek mën nañu fa yam ndax day tombeek madda biy jeex li ma wax baax maa mën programme nag kon Serigne Moustapha mat daal ma tuuti ndax àddinaa la bëgg hamburger nga àndal na moo tax ko ñëpp mais kenn moom da ko bëgg ñëw na barki dem bu kii tam xoolaay la xam waaw defe naa micro bi fay na de nañu ko taalal très rapidement bàyyi xaritu Soda bu so taalal ko sa masque bi moom nuruwut masque leneen lu nuru. jërëjëf Pape Cheikh kàddu yi am na solo bu mooy kàddu yi nga xam na solo ci tàggat yonent bi di ziare sunu kilifa gi di Ahmed Khalifa Niass nga xam ni ñun ñëpp koy bëggee ngir jëmmi sunu borom ak Serigne Touba fi mu ko teg te ñun amul lu Serigne Touba ku jàpp Serigne bi dañu jàpp la nu ko Serigne Abdoulaye waxee woon kon ñu ngi koy ziare bu baax di ko jox wàccuwaayam wax dëgg yàlla di ziare oustaz moom it ak mboolem ñi ñu bokkal plateau bi yëpp sëñ Eba ñoom ñëpp ñu ngi leen di ak sëñ bi ñu ngi leen di ziare bu baax suñu xol sedd na lool. di ziare mboolem ku ñuy teewlu ci àll bi. ak bitim réew fépp rek ñëpp a ngi teewlu. di bàyyi xel jotaay bi. adduna bi yëpp bu duggee ci lim sax dañu am problème kon ñu ngi ziare ñëpp. di ko jaarale ci sunu sang bi tamit Serigne Mouhamadul Mountakha yal na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ak sunu yaakaar Serigne Moustapha moom maam Cheikh Sadio Mbaye nga xam ne mooy sunu buntu ci Serigne Touba kon bu ko defee ñu barkeelu rek ni nga ko waxee ci xasida yi soo ko delluwaat. sarabtu ajili man yaqdil jamia bikun wa tawasalu bil mamduhi fi nuuni ahla
البرايا واخسها واكرمها عند الذي جاد لي بالميم والنون ليكن بكن سرمدا ليكن بكن سرمدا واجعل مسيري ذا جوف الفرا للورى مثل المارين ليكن بكل سرمدا واجعل مسيري ذا جوف الفرا للورى مثل المارين سرفت واجي لمن يخدي الجميع بكم وتواصل بالممدوح في النون لمن كساني ورواني وأدعمني يرأتي ذاكرا كاللوح والنور عبي وودي ورضواني وما مددي لمن أباني بما خد فاق مسنوني يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا صلي بتسليم بلا عدد على بشير نظير ملك ممنون نبيك المصطفى نبيك المصطفى مصطفى كصب سيدنا محمد نبيك المصطفى نبيك المصطفى نبيك المصطفى بسالم من وكن بكل يبي بعد ومجنون سرين سالم بك سرين سالم بك سرين سالم بك مولى مريد ما ngi leen di jaal sang bu baax ba sigile ndigaale mooy waajana digle ñu jaamu Yàlla naan sakle darax ti tuubal Yàlla kookaadi Sëriñ Saaliw moom Seex Bamba moo sopp Seex Bamba te gëm Yonent ba moo nuru Seex Bamba ti jëf jaag wax jaag borom jamono waa njaxate ko meñi ñooy ndi jaay jaa xel kom de jooy na xel kom de jooy na jurul de jooy na xaban de jooy na borom jamono jëmi Sëriñ Saaliw daara yi jooy nan donga yi jooy nan jirim yi jooy nan no borom jamono ci Seyxuna Sëriñ Saaliw borom jamono. jërëjëf Serigne Moustapha Seck Ibra defe naa yow yaa ciy toftalu mat daal mas lëf rek ni Moustapha ni mu ko defee léegi nii ñu doog a dem ci Serigne Ahmed Khalifa Niass macha allah. lillahi qad wasaltu inda galwa wasanani amma yajurul balwa
قد وصلت عند قلوى وصانني عما يجر البلوى إدابتي قبل لدى البهورات كفت حياتي حيال المدحورة علمني العليم مما يشاء وكفى للكافرات لم يروني إلا البور المورخات داع لخمر أو دواء الفاسقات يسر الليل جميل وواين الملكات ما سانني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات قاد لك الكلي رضا وساطعات مدلي على الوارى عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات صادتي عند الإله الله إذا أردت عند ذوي الملاي لم يرهني عند ذوي الخمار سوى رداء باق له أمور دهرني الله لدى الكتاب من شقاوة ومن كل عتاب أكرمنا عند ذوي الإشراك من قادني إليه بالإدراك ناجيت بأن سريا ولا كفيتني إبليس عند جولي جارا مام شيخ أنت مكة يا جنبamba sëñ Gawane yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba jaaraama maam Cheikh Anta Mbacké jaaraama maam Cheikh Anta Mbacké jaaraama maam Cheikh Anta Mbacké yaa gëm Bamba sëñ Gawane yaa taaru yaa tabe te gëm yonen ba yaa jëkk fab sa mbir ci seenu askan jébbal ko Serigne Touba nu roowul ak kenn Ahmadou Ndiaye ma yoro faal Ibrahima ja Ibrahima ja bay Alaaji Serigne ja yaa leen xamal maqaama Ibrahima ba noppi foppa bi yow ba fa Rasulullah yor ko Serigne Touba ndamul walaay jam sa suna Ahmadou Fati Touré yàlla nañ ko tuuri may yu doy waa Touré waaw foofu dafa mbaar rek jërëjëf Ibra jërëjëf Moustapha léegi nag defe naa mën nañoo joxe top départ bi tàmbali waxtaan bi en même temps dañu leen di jël bu leen fàtte ndimbal yaa ngi tege pour yéen la ay enveloppe yoo xamee ne bu ci nekk def na 20 junni et puis ay ndimbal saaku ceeb diwlin ni ñu koy defee ci koñ yi président def ko ñu nit ñu koy def noonu lañ koy defee ci quartier général bi kon inspecteur Oustaz Assane yaa Oustaz nank rek waaye ñun ñu ngi on est avec toi vraiment Assane Seck ñu ngi lay supporté dégg nga Assane Seck yàpp na Kylian Assane Seck Assane Seck Assane Seck ok
waaw mais waaw Baye Cheikh. yàlla suturaal. waaw man damay bàyyi ak Oustaz Assane côté diine bi rek mais puisque ki ñu invité moom il est international. multidimensionnel. waaw il est international. dama bëgg a jóge commencer ak moom sur le plan international maanaam ci côté digganteem ak Kadhafi. ak digganteem ak ki nga xam ne moo di Hissène Habré ca vers les années 80. amoon na ab xeex bu fa amoon boo xam ni daal xam naa ne la nga ca xam bari na est-ce que mën nga jee ñoo indil tuuti problème boobu Hissène Habré amoon ak Kadhafi jamono yooyu. ban rôle nga ci joué defal ndànk waaw. jotaay bi. waaw duñ ko mën a def conférence de presse. du demee noonu man format bi ma adopté. waaw ren. waaw dafay différent ak yi fi nekkoon. ah parce que mënumaa fexe. ba def li ma tax a ñëw. boo jógee Assane Seck ne la lii kii ne laa ma toog ba guddi gi jeex. ñiy dégloo duñ dégg dara il faut que cela s'arrête. papa loo bëgg dafay ndànk nag. waaw noo ko bëggee. waaw kay. ñun ñëpp man damaa ñëw pour jàngale. finalement fi may jàngale premièrement. waaw mooy yàlla. waaw. yonent yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam Cheikh na Ahmad Tijaan. radiyallahu taala anhu. ñu baax ñi fi ne te kenn jiitu ci El Hadj Abdoulaye Niass. radiyallahu taala anhu. Khalifa Niass mi nga xam ne moo ma jur. te moom laa leen caxoon sànq te déggu leen ko. Muhammad la tudd. waaw yaayam tudd Aminatu. baayam tudd Abdullah. mu juddu altine. yonent bi tudd ko tuddee ko boppam. jël ko téye ko ne ko saafaxtuhu bi yamini. saafaxtuhu bi yamini. wa dammani dammatan sabi'a ilali. Maam Khalifa Niass way na Seydina Muhammad nee na saafaxtuhu bi yamini. Maam Khalifa wa dammani dammatan sabi'a ilali. lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin. kenn du Seydina Muhammad wala jinaanin wala naarin li awaali. baayu Ahmad Khalifa Niass way na Seydina Muhammad nee na Muhammadul Mustafa muxtaaru min mudaari Khalifa wa aadamu kaana fi maa'in wa silsaali. mam ko defee. woy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp fukki junne yi woy. ay mbind ci yonent bi ñu ngi ko jéem njëkk a édité ci première imprimerie buy def arabe en 1933. te téere yu bari dem nañ ñu wàññi ko mais c'est pas de l'arabe. mu nekk kéemtaan ci wàllu xam-xamam mais bi may ñëw te at yi yépp dama fi ñëw te duma tudd sama baay duma tudd sama maam. lu tax parce que sama baay moo bëggul ku ko tudd. lu tax Cheikh na Ahmad Tijaan dafa yor ñaari ndab benn ba xutbul maktuum la li mu yor daf koy nëbb moom nag mu dugg ci côté bi nga xam ne lu ñuy nëbb la bëggul ku ko xam. Cheikh na Ahmad Tijaan yi al maktuum wa kam katamtu umuran la u'abbiruha. Maam Khalifa yakillu an darkihal fahamatul fatinu wa anna lirruhi sirran laysa yudriku illa alladhi bi safail ismi yaqtarinu. bi nga xamee ne nag ne dafa choisir pour wane kan moo yónni sallallahu alayhi wa sallam mais ci biir démarche yooyu mu choisir
la voie scientifique maanaam xam-xam bi nga xam ne physiciens yeeg chimistes yeeg astrologues yeeg astronautes yeeg cosmologistes yi ci la ñuy liggéey ba mu gisee gaañi ne ci yoon sallallahu alayhi wasallam moo waxloo moo doxloo garab ga waxloo mbëtt ma dafa bàyyi loolu côté bi mu jël moom lañu alkawniyaat le cosmos en tant que réalité liée à la réalité interne du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu nag ba nga koo xam yoon moom koy jàngalee il faut nga xam lan mooy physique quantique nga jàng bindkat bu ñuy wax Schrödinger te muus ma nga xam ne boo nee dee na wax nga dëgg boo nee deewul wax nga dëgg te dund ak dee dañuy dend te kenn du ko jagaañ moromam ci xaqiqa ci xaqiqatul muhammadiyya loolu nag à chaque fois gars yi baare la ba doo ci mën a yegg pourquoi parce que bëgg nañu hey man kay am na d'accord uma mais affaire bi d'accord naa ak d'accord uma laay alxuraan baa ngi nii comme na ko waxee ci jàkka yi dama ne yàlla rek moom jàkk yi wa innal masaajida lillah waxtu wu jàkk sante njaay mbaa jóob yàlla ñàkkatu ko te jàkkaay yàlla kenn sañu koo tere kenn yow tey bu dee man maa tabax jàkk yore caabi ji ne tëj naa jàkka ji yéen ñi am ngeen droit ñëw ubbi jàkka ji seet kenn ci yéen munoo da ngeen dem juutee dem waaye yàlla ku tëm jàkkaay mi mu duma la amul kii amul kaa te yéen a xam sëriñ mais yàlla xamul sëriñ d'accord man nag bëggoon naa vraiment defal nànk waaw defal nànk c'est pas le format yow on viendra en fin ci bagage yooyu noonu waaw kay ca kanam des na bagage yi am solo la da yooyu noonu léegi nag bi nga xamee ne loolu am na dafa bind xubaylal asli wal akwaan noonu la ko bindee xubaylal ana kii ma ne xubaylal asli wal akwaan li jaahil Mustafa al Adnaan safiyul xalqi inda allah maanaam dafa bind avant même le Big Bang avant que ñuy li nga xam ne moo njëkk a départ ba cosmos bi am jant bi am ay jant am ay weer am ay biddew am ay lu kenn xamul ci ay milliards am nga xam ne kenn mënu koo natt da ngay natt ba sonn kenn mënu koo natt foofu la nag la jëlee xam-xamam mais gannaaw na bu ko ñépp jëlalee xam-xam mu ne Cheikh na Ahmad Tijani yi moo ëppale ñépp te dafa nëbbu kon man duma feeñ looloo tax musuma wax lu jëm ci moom mais boo xamee ne mooy taawu Alaaji Abdoulaye Niass mu mag ma te moo am ay rakk yow mel ni Baye Niass Baye Niass ak Khalifa Niass sama baay kenn leen jur sama baay màggee na Baye Niass ci ay at 2 fukki at ak ñaar mais man sama baay bi mu fi jógee fukki at ak ñaar laa am mu jógee fi bàyyee ma Baye Niass Baye Niass def ci man lim def ci man te it maa mujj ci làmmiñam ca London ba muy ujji boroomam mu laajte ma daal ne kooku rekk laa bëgg loolu mujj a waxaatul ak doomu aadama yi te tey boo ñëwee ci ñaseen Baye Niass dafa nekk énigme dafa nekk benn énigme du question lim ma jur du question lim ma jàngal du question lim ma yar mais nag wax dëgg yàlla nit ma ne képp koo gis mu mën ci ndox mi ñi ne ci ndox mi mën ci jaww ji ñii naaw ci jaww ji
man ci suuf si ñu dox ci kaw suuf si kooku boo ko newul waaja ngay waaja la ndax laa yujaarihi min xalqin wala min xaliqatin donc ñeseen nag dañoo jóg làqu parce que tubaab bi am na ku ñuy wax Paul Marty na ngeen ko seet seen Google mboolem ku ñu tuddee sëriñ ci Sénégal bind na la ñi ànd ak tubaab yi bind na leen portale leen taxaw ak ñoom ñu ngi fi ci internet seet leen ko ñi contre tubaab yi ne noteel du am te ñuy dund bind na leen rawatina Alaaji Abdoulaye Niass dañoo bind ne dangereux ennemi de la France n'aime pas la colonisation veut imposer l'islam et la tariqa tijaniya te loolu la bind ci Sëriñ Tuubaa ne attention dangereux, têtu, intelligent, très fort waaw kon nag am na importance ñu xam rôle yooyu tey nag këru diine yi te kenn laa ca sama ñu ma nekk sax ñoo xam ne dañ ma ni woon dis-leur que tu es un enfant prodige annoncé même avant la naissance de tes parents mais loolu du ma ko wax waaye xam naa ne ci sama juróom-ñaari at laa mokkal alxuraan te ba léegi mën naa ko tari fii ma toog te kenn du ma gis ma téye kayit du ma wax du ma xool pour wax laaye macha allah. ba ma nekkee di jàng Tunisie moo tax mosul lii kii ma yëre mufti bi ma jàngal Sidi Fadlun Achour kon nag def ko vibreur fii ñu toll le silencieux dafa laaj ñun këru diine yi ndax man kat sama yaay Aminatu la tudd macha allah Faatimatu yaayam dañuy dem ba Faatimatu bint Rasulullaay koo koy suñ maam moo tax sama yaay li mu ñu jàngal dafa ne jikko yi bu leen wax ne yéen yonent bee bokk mais jikkoom ñu rafet ne fexe leen ba am ca kenn mënta am lépp mais fexe leen ba am ca moo tax du ñu defante moo tax ñuy bale waaw mais est-ce que mën naa la laaj ci foofu ma laajagum damay jàngale te pareegum non dama la bëgg a bay bu ma jàngale te pare non da ngay yàq li ma fi tax a ñëw ren ba déwén doo xam ne boo waxee ren bala ngaa wax di déwén boo ñëwee waxal ba noppi ku lay laaj door laa waaw waxal soo paree très bien maanaam moo tax ñun dañuy jéggale képp ku ñu tooñ jéggal nañ la même avant ngay tooñ jéggal nañ la bu dee wax la jéggal nañ la bu dee jëf la jéggal nañ la kii mooy Paul Marty waaw mooy Paul Marty abaa ko trouvé léegi da ko gudd waaw mu nga maa la ko wax da nga ko trouvé kon nag am na importance gis nga tey ji bu doon Paul Marty mii dañoo delloon ci gannaaw 1910 sama maam Alaaji Abdoulaye Niass ci la dem Fass ànd ak sama baay jàll dem Màkka dellu si fekk ko Fass ñu ànd ñëw fii Dakar dal ci kër Sëriñ Dakaru Alpha Diol ci rue 19 angle 26 ci cëriñ kooku taalibeem la woon mu jógee fii ñëw Thiès ci kër Alaaji Aman Jigéen jóge Alaaji Aman Jigéen boobu Alaaji Abdoulaye Niass xamu ko woon Faas la ko Seexu Tijaan waxee ne ko na nga dem ci Alaaji Aman Jigéen nga teg ko garaad yi nga xam ne maa la ko jox mu ne ko nitu yàlla la fu mu ne mu ne ko fu ñuy wax Thiès mu am fa ay weer doxal fa la mu doon doxal jóge fa ñëw Tiwaawan digganteem ak Seydi Hadji Malick ca bàyyi Seydi Hadji Malick la tàmbali woon ñoom ñaar mel ni li ñuy wax suukar ak soow boo leen tuur mbaa boo leen naan
ndax bu ñu bokkee toog bu waxtu julli jotee ci jàkka ji Alaaji Abdoulaye Niass mooy jiite bu nit ñëwee di ñaan wirdu moo koy jox bu nit ñëwee di muqaddam moo ko koy jox bu nit ñëwee di takk soxna moo koy jox am na ñun tey ay taalibe ca Fuuta fu ñuy wax Mogo Tafsir Balla Seck kooku mi ngi jàppee ci Alaaji Abdoulaye Niass ci Tiwaawan ci kanam Seydil Hadji Malick ak muqaddamam yu bari noonu la leen amee booba nag dañoo nekkoon nii mais mbayeen yi lu yàqu Tiwaawan ña sant mbayee ko yàq ña sant si ñoo koy defar ña sant mbayee koy yàq lu xam naa nag samay kal lañ danaa ci jaar waxaale sama soxla waaw waaye dama bëgg a wax ne ku sant si boo ko Seydil Hadji Malick boo ko gisee mbaax rek nga fay fekk booy demit mbaax rek nga fay bàyyi waaye dem nañu ba ka Alaaji Malick gënoon a fonk ñu di ko kekkantoo nag fu mu yegg ci sa waajur dafa am looy wax waaye bu loolu weesoo man tey xëdd ba la ñëwee defaral waaw soxna mu kër mi koy togg waaw daa baaxoo ko jur mooy caatam kooko tey bu dee am na lu baayam doon ne ci Alaaji Malick baayam bu dee lu Abdou Aziz doon ne ci Alaaji Malick Umu Kulsum moom dana ci jël wàllam te loolu sama kër la jëm kon nag ñun nous avons bien notre place dans la tariqa tijaaniya man nag sama doctrine moo di ne Sénégal yàlla may na fi góoru yàlla goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba lu tudd ku ko bañ yàlla bëggut la ku ko bañ yàlla bëggut la te yàlla bu ma dajeeg yow ci mbedd wala ci dëkk wala ci sax am réew ndax loolu doy na doyee di ku yàlla may lu mayul kenn yow nga jaaree ci buntam bañ jëm ci moom yow daal yaa ngi mel ni kenn xamuloo doon déedéet janax ju dugg ci néeg bu def ñaar fukki muus am na problème est-ce que dana mucc waaw malaaka yu soxor yépp bëgguñ lu may ku bañ Sëñ Tuubaa rek ñu am nuñ la def defal la bagage loolu terewul sama tijaan loolu moo jiitu loolu ndax man sama maam Cheikh Mamadou Haafis ku fi yor tarixat jaar bi rek taalibeem nga ak koo mën a doon Seex Ñas ak Taal tout le monde moom moo fi jëlee tarixa bi ci Cheikh Ahmad Tijaan jox ko jarbaatam Seydi Mawlud Fall Aydara mu jox ko Alpha Mayoro mu jox ko Alaaji Malik mu jox ko Thierno Boubacar Diallo mu jox Cheikh Oumar Foutiyou Tall Cheikh Oumar Foutiyou Tall jox ko Tall mu jox Thierno Oumar Diallo mu jox ko Alaaji Abdoulaye Niass mu jox ko sama baay donc ñun dañoo ne ripp ci biir mais loolu il faut ñu di ko leeral parce que kër gi dafa dem ba ñu def ko chiyaan def ko ay nit ñoo xam ne dañoo war a waxante wax yu ñaaw war a def nii kenn muccul daal kenn muccul bërëm moom mu rafet ma le sax da nga ne waaye kii mu rafet mbubb la lay mbubb ma dafa bënn ci gannaaw loolu doon nëpp moo gisoo muy toogee nii loolu mooy li fi nekk mais nag dana dañ bon am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne dama nekk anti oustaz déedéet mais ki ñu tuddee oustaz en réalité muallim la du oustaz maanaam fi ñu toll ñoo ko toll ci yenn réew kenn leen ne oustaz donc c'est impropre xam nga loolu lu mel aide infirmier yi ci àll bi du yéen docteur ngay leen di wax ñu sol blouse blanche mais est-ce que tax nañu nekk docteur noonu la demee c'est-à-dire mbiru xam-xam dafa am ay daraja même wàllu yi dafa am na wàllu yu am malaamati am lab daal am dafay dem di dem ay étage la mais armée boo xam ne caporal bi général lañ koy wooyee général lañ koy wooyee mais non général yi nekk caporal dañ leen di def caporal
caporaliser leen. loolu la baax. dama ne man maa ngi toog maa ngi déglu képp ko bëgg a wax ak man nañ toog nga firi nuun wal xalami laaye jooju nga wax xam-xam bi ci ne yépp te am na kat une dimension mathématique boo xam ne mi ngi ci nuun googu d'ailleurs sax am na ñoo xam ne xam nañu li nga xam ne mooy le facteur n. facteur n grand mathématicien yi xam nañ ko dégg nga saad facteur s am na. surtout boo demee ci génie chimique maanaam ñun bu ñuy firi bismillahi rahmaani rahim. man nee naa ne sama baay bi may jàngal bismillahi rahmaani baa bi. jàngal na ma ko juróom-ñaari weer baa bi rek de baa mais xam nga fu mu jëm ak man fu mu commencé ak man. mooy li ngay wax le besoin de Hugues baa bi mooy le besoin de Hugues besoin de Hugues ñi nga xam ne xam nañu mécanique quantique xam nañ ko. waaw mais bàyyi ñu laaj la nag tuuti rek. damay jàng Faatiha da ngay bàyyi ba mu. waa jàng c'est que modèle boobu nga xamoon denc ko fàtte ko. forget about mais xam nga tamit bëgg laa bàyyi tamit ngay wax forget about I'm talking for all. let me talk first and yes. Wow. So talk. Let him talk. Papa, talk again. Yes. Talk again. Let him talk. Yes. Aja Papa. Let me talk. Aja talk. If you know something, I will answer you. I will answer you later. Yeah. Let me talk first. I'm teaching. Really, I'm teaching something very important. Through all the world. waaw maa ngi fàtte maa ngi. man fi nga nekk laa la bëgg a poser benn question rek. voilà dama la bëggoon laaj tey jii avant diine l'islam di ñëw ci Sénégal wala ci àdduna bi amoon na ay nit yu fi nekkoon di dund te diine l'islam nekku fi nit ñooñee suñu demee ba bis te penc ci lan lañ leen di àtte. l'islam mosu fee jóg yow yaa foog loolu rek. dama ne avant diine l'islam di ñëw. dama ne avant diine l'islam di ñëw diine l'islam moo fi newoon. waaw mais expliqué ñu ci naka. déedéet ma ne aadama jullit la l'islam la yonent la. du moo fi jëkk. kon nag l'islam mosu fee jóg. mais ñooñu. inna allah astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamina. waaw zurriyatun baaduha min baadin wallahu samiun alim. waaw mais nit ñi doon dund ci àdduna bi dunduñu woon l'islam comme l'islam bi ñuy dund kon lan ñoom lan leen doon dund. l'islam la oto yu doon daw 1820. ak oto yi daw 2020 yëpp oto la waaw au moins danañ bokk ñeenti tànk. am nañu ute bokk volant bokk accélérateur bokk frein. te loolu mooy élément constitutif. léegi nag mën na am ay décor mën na am ay climatisation mën na am intérieur cuir mën na am ay télévision téléphone leneen. dégg nga oto bi ma ñëwee tey bu may wax chauffeur bi confinement la damay téléphone. moom bu yoo xam man day yëkk téléphone du ma gis du ma dégg te maa ngi ci biir te ñu bokk benn oto bi. ah bon mais oto la ba tey. waaw. kon nag ce qui est important. mooy du question ñooñu lañ doon def man li ma lay indil comment est-ce que le monde s'est créé ci nag ay damay tëbli mais loo xam ne boo ko ñëwee nga xam ne lii mooy àddina bi nit ki door a ñëw mais yow mii boo jógee dox du yow. yàlla moo lay doxloo nga dox fu mu la gaare nga gaare fu mu ne dootoo jóg taxaw te dama lay jox benn exemple xam nga pour nit ñi ba tey gis noppay dégg tànkay dox mais du dëgg c'est pas vrai amul loolu illusion la ñoo koy dox suñu bopp mais amul xam nga la koy war léegi boo demee ci kër ga summeeku dugg sa néeg fay lampe bi tëdd xam nga ku fay lampe dootoo gis dara. bi nga tëddee nga gëmm. ko aj say tànk xam nga mënoo caa dox. noppi kenn neewu fi koy wax nga toog ba mu yàgg rek yaa nga Chine di wax chinois di wax gaa yi di wax nga di ko dégg nga yeewu sa gémmiñ ndesitu soos bu neex boo doon lekk te lekkoo soos foofu la affaire bi ne ban moo ciy dëgg nag bi nga gëmm di ko gis
wala bi nga xam ne da ngaa dox dem fa wala bi nga xam ne da nga ko dégg te ñi wax ak yow gisoo leen donc il y a une dualité boobu nag mooy dualité tariqa tijaan ma nga commencé xam nga ak noonu laaj ba l'islam amagul am na forme religion yoo xam ne c'est toujours l'islam moyen quelque chose mais c'est toujours l'islam boo demee ca bouddhiste dañuy def symbole boo xam ne lu weex la ak lu ñuul ñu boolente ko ñu tuddee ko le yin et le yang kooku boo ñëwee ci zoroastrien yi moom la ñuy wax le combat éternel entre le bien et le mal boo ñëwee ci l'islam moom lu tuddee azulumaatu wan nuur mooy leer ak lëndëm donc dualité boobu boo ñëwee ci Cheikh Ahmad Tidiane mooy xatmiyatu ak këtmiyatu nag li tax mu am ba yàlla jëlee yonent yàlla Muhammad fal ko ne malaaka yi nañ ko sujjóotal évidemment gars yi aadama la ñuy wax waaye aadama mooy Muhammad rek ci boo xamee lu dëgg yow tey jii sa doom ba ne ca kër ga bu doon nijaayam bu ko yónnoon 50 000 bu ñëwee it dañ la ko jox ne 50 000 yi kat kii moo nijaayam ak ko may te moom mënta dépenser ñaari dërëm kon yow duggal nga xaalis bi di dépenser waaye xaalisu jàmbur nga yor yonent bi moomam affaire bi aadama moomu ko sallallahu alayhi wa sallam ba aadama la mu yëkkun yàlla sax da ko feeñal ci alxuraan ba waxee aadama ne walam najid lahu azman boo du ko doon feeñ wax ci olof boo ko bëggee rafetal ne taxu koo am fayda boo bëggee jaar ca digg ba nga ne ku ñàkk fayda la donc yonent yàlla Muhammad moomu ba mu demee ba nga xam ne dafa ñëw pour tëj mission yonent yi mu dal léegi nag benn bu bees ji nga man ordinateur bi ma njëkk am maa ngi ko am 1978 maa ngi ko jënd ci 5e avenue jàkkaarloo hôtel bi ma nekkoon mu tudd Waldorf Astoria ci 5e avenue ca 1878. yàgg na loolu mais booba ordinateur boobu pour nga doxal ko basique laa jëkk a jàng basique langage basique mooy langage électronique pour mën a utiliser sa ordinateur léegi ordinateur baa ngi nii loolu mooy lan yonent yu jëkkee yi ak wàllu yi bii lim mën ordinateur yu jëkkee mënuñ ko maanaam yonent yi salaasa wax na ne ñoñam am na ci kenn koo xam ne day gën ñeent fukki yonent ca yonent yu jëkkee boo ko laajoon gaa yi dinañ la wax kan la waaye laaju ma leen ko tudd man dama ko wax dégg nga waaye dafa nànk rek donc ñii fi nekk ay rammukat lañ ñu nga corona bii li gaa yi appaloon fi mu ne nii Sénégal li fi waroon a dee ci corona ëpp na 300 000 personnes ñu ngi ko bind ci ay rapport waaye ñoom docteur yi léegi ñi ngi jaaxle ne ñun feebar bi li waroon a rey Sénégal ba léegi àggugul fanweeri di lan la baate ci nga nag loola boo ci génne nit yàlla yi yaa ngi nax sa bopp wax nga dëgg de ramm ga ñuy ramm ci àllaaxira tàmbali nañ ko fii dégg nga ki ma la waxoon ni la moom moo tudd Muhammad yaayam tudd Aminatu baayam tudd Abdoulaye mu juddu altine dee altine génne fi ay téere yoo xam ne bi nga xamee ne Ibnu Mayaaba dafa bindoon benn téere di ci xas Cheikh na Ahmad Tijani moom moo yëkkati pilimam bind ko يسكولقي محمد صلي لعبدي لا ويامد خلل بيد يسكولقي محمد وصلي لعبدي لا ويامد من خلفني من قاصه بوادي البيان من بين كل البيد وسوداني قال له بيد يسكولقي محمد
سليل عبد الله ويوم خليفة تحدثا بنعمة وهابي برامئا في منكر المرتب قال له بيد النسكولقي محمد زليل عبد الله ويخمد xoolal Ibnu Mayaaba benn naaru tajakant la bu dëkk Mauritanie mu nekkoon nag ah loolu kay wax leen ko buuba dëgg la papa. waaw dëgg la waaw ñu ngi leen di. waaw papa. waaw ma ne Ahmed demal toog nii. waaw mais papa. waaw ok waxal sa waa ji nag ci télé la nekk. waaw d'accord waaw mu war maa waaw léegi waaw d'accord très bien ma ne. jërëjëf. Khalifa Niass mi ngi Kaolack. waaja ma nga mi dee Munawara ba mu bindee téere ba bañ ko yóbbulee Ibnu Mayaaba bi mu ubbee jàng ba yegg fi nga xam ne xalifa dafa ne damay jël fett bañ ko ci biir bi fett moo génne ci biir téere bi bënn biiru waa ji fekk dafa demoon ca tool yi tëju ci benn néegu xalwa toog na ba am ñeenti fan ñu door fa ñëw fekk mu médd bay xasaw te moom mi ngi toog Kaolack di dóor ka ca Ibnu Mayaaba ca wahabiye mais li am solo moom ci boppam taxawal na góoru yàlla yoo xam ne kenn xamul lu ñu toll mais dama cee wax kenn muy Tafsir Moustapha ca Fuuta ca Tayba nga xam ne moo ko jël ommat ko yóbbu ko ci yàlla kooku yuuxu tàggoog sa gopp idul ilah imami biyamini faliltu aqsal marami khadani almus tafalma batu fina فترقى روحي منازل سامي خادني الموس طفى الماء بت فينا فترقى روحي منازل سامي إن للقلب بعند تولوا عنا صار جسمي غيبا وكل نظامي صافحني بيدي صاحبي سيد الخليفة الشيخ وجنود عاينت دون ملامي يمينه سوري كل وقت ومعيني في الحال عند الحيام léegi nag Cheikh na Ahmad Tijaani xam nga maktuum mooy lu ñuy nëbb lu tax ñu wax alxutul maktuum boobu rek xam-xamu boppam la maanaam bi yàlla waxee nañu sujjóotal malaaka yi dañu sujjóotal aadama ci la iblis yi ñeen ñi moo doon seen kilifa te liñ jox Cheikh Ahmad Tijaani moo ëpp lañ joxoon aadama ba ñu war koo sujjóotal yàlla nag bañ gaañi añaan nañ defoon rébellé wu mu ne lim defal Cheikh Tidiane ñoom rek ñoo ko xam doomu aadama du ko xam ci àddina looloo tax ñu nëbb ko Cheikh Ahmad Tidiane yi maqaamal kët mi yàlla taxaw looloo tax ngay am ku toll ni sëñ Touba mu bind ay tawassul ci Cheikh Ahmad Tidiane
bind wax jooju ma waxoon sànq ne radiya anni sibtu ko tijaani xam nga loolu waaw la ko wax maa la ko wax radiani sibtu tijaani علي رضوان المبيد الجاني رضي عني خلفاء الأربعة خذ رداء مخربين متبعا من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم جزى الإله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدا عن جزاء صلاة من كرمه يرعاني على الذي دون ملاح الخان. jërëjëf kon nag li am solo looloo tax ñépp a ma koy ñaan depuis juróom-ñaari at waxal ñu ci sa baay waxal ñu ci sa baay waxal ñu ci sa baay ma ne leen mënuma ko d'abord. léegi papa man dama amoon parenthèse. waaw xam nga ñun dañu laa fonk cëral la lool. jërëjëf. ma yeggali Pape Diallo 1 minute mais pas 1 minute 2 secondes. voilà mais 2 secondes rek waaye di nga ma may. waaw 2 secondes ma jox la. voilà parce que sinon manquement bi may def day créer ay problème par ay. mais ñun tamit tem ñu am manquement en terme de émission télé. d'accord voilà kon boo ma mayee 2 secondes ni ma dem boo ma mayul ma taxaw. ayca may naa la 2 secondes papa. d'accord dama ne. ma bañ. du ñàkk koo xam du ñàkk xam lu ñuy wax ci moom mais damaa bëgg Pape Cheikh ñaari yëf bu ñu. boo paree deuxième phase bi am na sama doom boo xam ne mi ngi lay déglu mu nekk Serigne Habib Niass di mufassirul Qur'an di sama doomi sama mag Alaaji Ibrahima mën naa wax ne suñu doom yi moo ci gën a xam maamam bu ko defee buuba waxoon na ne dana ko oo téléphone inchallah bu ko defee ngeen wax ko nombre minute bi da leen wax ci Khalifa Niass loo xam ne mosu leen ko dégg jamal parce que itam ñu nit dañu nekk ci programme mu télé gan gu fi ñëw rek ak secteur bu mu mënti bokk dafa am ay laaj yu ñuy waaj yow en dehors de nitu diine bi nga doon defe naa borom xam-xam nga am nga xam-xam ci wàllu communication ak wàllu média ñu nit cër gi itam dañu la koy jox bu mu mat sëkk moo tax sax am na ñu naan waaw bu leen ko bàyyi moom rek muy dem yéen itam laaj leen ab wàccuwaay la rek bu ñuy joxee mu méngoo ak suñu réalité ndax ku ne xam na ni Ahmed Khalifa Niass suñu wayjur la moo tax ma lay ñaan rek donte am na loo waaj boo ko tënkee mu dem ñu nit ñu tàmbali ak li ñuy waaj ndax waaj nañu itam ay question yu bëri yoo xamante ni jóge na ci sénégalais yi ndax jaar nga ci télé yëpp balaa nga fi yegsi ñoo bëgg a dugg ci beneen angle boo xamante ni bu émission bi jeexee dina jëriñ sénégalais yi. d'accord waaw kay. waaw. ayca papa kon ñu dem. that's it. waaw kon go ahead no problem. merci beaucoup léegi dama bëggoon ñu de comme sama question bu njëkk bi sur le plan international. li jëm ci wàllum Libye ak Tchad Hissène Habré ak ki nga xam ne moo di Kadhafi seen xeex bu métti ba vers les années 80. mbir moomu yan di lan nga ban rôle nga ci joué. non joué ma ci benn rôle mais loolu boo ko bëggee dégg bul sori Sénégal Mauritanie ngi nii rek boo jëlee Sénégal Mauritanie. la ca dee la ca dellu am na ñoo wax ba tey ñibbiwuñ am na ñu ne Sénégal ba tey ñibbiwuñ kon nag loolu dafay am toujours ci voisinage mooy atteem ñi nga xam ne dañoo bokk dëkkandoo toujours day ëmb yu metti loolu mook àddina bi ñoo ànd yaa ngi dégg tey Arabie Saoudite ak Yémen mais doo dégg Sénégal ak Arabie Saoudite loolu toujours ci voisinage lay génne. waaw ci joo jamono ji loolu la joxe woon. waaw sa diggante ak Dadis Camara. Dadis Camara bu Guinée président Guinée boobu. waaw parce que jamono yooyu am na loo am Guinée. ba mu nekkee président amoon ngeen ay problème ba président Ablaye Wade duggoon ci. si problème boobu la duggoon xam lan la man dama ko doon dégg nii rek. man maa moom Sheraton ba ca Conakry man mii maa ko moom. ah bon. maa ko tabax. waaw. parce que am na sax journaux yu ko génnewoon ci chantier bi. wana samay visite de chantier maa ko tabax. waaw mais amoon na coow foo leen ci toll. xanaa kay sëriñ bu ma commencé di wax yow laaj boo ca toxalee laaj du tax mu. waaw kon doxal voilà très bien. damay ne man maa moom hôtel ba maa ko construire sur 8 hectares moo ëpp Méridien Président ak Radisson Blu réunis. Sénégal ba léegi mënugu ñoo am Sheraton.
kon nag bu ma mënee tabax Sheraton ca Conakry jombul qualité boobu moo tax. dégg nga donc def naa ko ba ñuy liggéey ba ca biir fekk boobu jamonoy Conté la Dadis Camara ñëw jël pouvoir bi xàmmeewul ndeyjoor ak càmmoñ ma dimbale ko mu wax ak Xadaafi yónnee ko ay ndimbal yu am fayda ba pare ñëw fa waaw loolu. waaw léegi mu mujj nga jotaat sa yëf. man ba tey sama titre foncier mi sama loxo waaye xam nga Guinée ñoom amuñu suite dans le gouvernement mais foofu ministre des affaires étrangères il a été négligent parce que alalu Sénégal bu nekkee bitim réew ku ko saay-saayee Sénégal moo lay wan ne may da nga ko jox yëfam wala ma saay-saayee Guinée yi fi nekk. waaye ministre des affaires étrangères da mel ne xamuñu seen liggéey. sa diggante ak Laurent Gbagbo. waaw. Laurent Gbagbo te jamono yow mi nga xam ne amagul woon problème ba mi amee problème ban relation nga amoon ak moom. non man Houphouët-Boigny stage am pour comme médecin africain Kaolack la ko defee plus précisément mi ngi doon defee Mbirkilaan. waaye daf daan ñëw sama baay mu di ko ñaanal sama baay laa koy xam boobu ay fukki at ak benn laa am. foofu la sama relation ak Côte d'Ivoire kii toujours. dañ may jox passeport diplomatique dama am toujours titre ministre conseiller ci président Côte d'Ivoire yépp dañ may jox ay mission yu mag a mag yoo xam ne sax mooy ëpp ñëw Sénégal di jox. donc loolu Gbagbo da ko fi fekk gannaawam Robert Guèye fekk ko fi liggéey naa ak moom kenn rek laa ci liggéeyalul mooy Ouattara dem naa sax négocier ak Nigéria am na benn bés kii ñëw fi Obasanjo ñëwoon mooy en 2012. ñëw sama kër mi ngi fàttali ne man maa ñëwoon signé ak moom ci turu gouvernement Côte d'Ivoire moom muy président au Nigéria. ma ngi ma teeroo ci aéroport Abuja ma ñëw avion de commandement bu président de la République de Côte d'Ivoire. mais loolu bind naa ko ay téere la bind naa ma vie. benn livre boo xam ne war na génn juste après confinement bi. pare na loolu yëpp maa ngi ko ci expliqué. mais amoon nga yow ak président Ablaye Wade amoon ngeen benn projet jamono yi ba fi nekkee fële ca booru Lompul projet Nouvelle Ville. waaw projet boobu naka lu mujjee ba ni mu fi jógee est-ce que yaa ngi xalaat relancer ko ak le président Macky Sall. non man maa amoon xalaatu def une nouvelle capitale. ma wax ko Ablaye Wade mu oo Macky Sall boobu mooy premier ministre ñu d'accord ñu créer. ñu def benn décret créer entité bu war a créer nouvelle capitale du Sénégal pour dégager bu xonte Ndakaaru bi ak dafay jegeel dëkk yi ndax Dakar ak Ndar dañuy gën di jege te même Kaolack bu jógee ci yoon dem directement foofu Lompul moo gën a jege ñëw Dakar. am na réew koñ yu bëri ci Sénégal dañuy gën a jege wante mais bañ demee ba bëgg koo defar ci ministre yi am ci koo xam ne dafa am ay australien yu ñëw ne ko gis nañ fi jamaa bi ñuy wax zircon maanaam suuf si dafa jaxasoo ak jamaa bu ñuy wax zircon. zircon waaw zircon boobu nag ñu jox ko ci alal yu bëri ministre yooyu ñu ñëw signé ne Ablaye Wade walla jamaa bi fi lay jógee te mënuñ faa def dëkk gas fa jamaa. ñu annulé projet dëkk ba. jox ko jamaa boobu ba léegi dañ koy dégg. mais li ñu ci doon laaj tontu naa ko. yàq nañ ko. li mu ci doon laaj yow tontu naa ko. waaw xam naa ne ma bàyyi. bu ko laajtee après Assane. ñu ñëw nag ci question yi réew mi laaj. waaw yi réew mi laaj yi sénégalais yi di xaaree Oustaz Serigne Ahmed Khalifa Niass bu waaw donc ñu ngi encore rafetlu merci pour ñu ma quand même sëñ bi man ñu permettre ñu laaj ay questions parce que dafa nekk nit boo xam ne mi ngi commencer aborder un peu le volet politique. important man dama am ñaari question yu ma ko bëgg a laaj. bu njëkk bi moom mooy est-ce que suñu papa ji mës na opposé wu. est-ce que mës nga nekk opposant xanaa jàngaloo histoire du Sénégal. waaw non dama laajte moo tax question laay laaj. waaw d'accord dama ne la. man la ji nga man. waaw papa. waaw dama lay tontu wala. waaw papa bàyyi rek ma daaneel. waaw. dama ne. est-ce que mës nga nekk opposant boo mësee nekk opposant kan nga opposé wul foofu laa doon daanale deuxième question bi moom mooy que tey gi nii
lan mooy sa lecture politique par rapport ak Sénégal ci fukki at yi di ñëw. lan nga gisee kan nga gis que ni mun na ko yore est-ce que lan mooy sa vision ci après mandat président Macky Sall bi. léegi laaj ngay laaj. bàyyil Pape Diallo tontu ko. na def rek ayatollah de Kaolack 1979. ah déet amaana buuba lim lay laaj sax. ak man mii di liggéey rek. ñun xam nañu ko sax waaye dañu posé ay questions yoo xamante ni ci biti lay jógee. de Kaolack 1979. mi ngi nii Kaolack. xam nga Google kenn moomu ko. defal. mais comme yow da nga ma laaj xam nga lu xew ba pare. mais sëñ dama ne bu dee da nga mës a opposé wu kan nga mës a opposé wul c'est ça la question. d'abord Léopold Sédar Senghor. voilà nga mun ñu ci wax. deuxièmement Abdou Diouf au début. lan moo leen wutale woon. loolu nag ay téere la man bind nañ ci man ñeenti téeméeri téere am na ci yoo xam ne chinois la am na ci ñoo xam ne ay américain ñoo ko bind yi ay anglais yi ay japonais yi ay indo yi ay. est-ce que du sa xaritu Xadaafi. mais yow léegi tapeel Google Books. waaw mais waa sëñ bi. sëñ bi xam nga su xale yi. xam nga ñeenti téeméeri téere. mën na ko ci 30 secondes xale yi ñoo xam est-ce que du sa xaritu Xadaafi moo taxoon nga nekk opposant. mais kii baan boobu xalaat sax amul waaw. baan bàyyi rek ñu kii doo en fait voilà comme nit ñi seetaan day bëri question yi nit parce que ñi nga xam ne amuñu accès ci internet ak ci chinois yeeg kii pour ñu mën a comprendre que ni Serigne Ahmed Khalifa Niass mu mun ñu ci tënkal rek daal. waaw yow buuba yow yaa ngi ni macha allah weex tàll ba mel ni yaay sama mag. waaw. te yaa ngi may wax papa boole ci. waaw yaay sama papa de. waaw d'accord mais yow. yow mosuloo dégg ki taal drapeau France ci place de l'Indépendance ci kanam Mitterrand xamoo ne loolu xew na. kan la kooku di wax ak yow la. Oustaz. question bi may laaj. waaw pour sénégalais yi la. du pour man kese. du sama connaissance personnelle parce que peut effectivement am naa accès ci internet mënoon naa dem xool. waaw mais man sama dara na bu lépp mi ngi ci biir internet mi ngi ci ay livres ci làkk yëpp. waa léegi kon nettali ñu bi nga lakkee drapeau France ba. nu mu demee ak lan moo taxoon loolu xale yi war nañ koo xam. waaw 20 mai 1982. bi nga xamee ne kii am na bi nga xamee ne Mitterrand gagné ne la gauche. mu jóg di def tournée ci réew yi France ilifoon mu ñëw Sénégal. boobu maa ngi ànd ak sama rakk Sidi Lamine. ma yónni booba ki nga xam ne moo nekkoon sama loxo ndeyjoor muy ndem si yàlla Latif Guèye ma luyee saalu Croix du Sud seen salle de réunion moom dañu utiliser woon turam parce que bu doon mën maa ñëw léegi ko dañuy. police bi dañuy ñëw xam fii dara war na fee xew te Mitterrand ngi fii ñu ngi sécurité bi mi ngi gis xool lu ne. waaw te boobu moom kenn xamu ko boobu. donc ma loué ko def fa conférence de presse kii ñëw presse française bi yëpp ñëw ma wax ne France daf ñoo war a libérer lii ñuy laaj tey lii gars yi di wax ni ay sonkoog monkoog ñonkoog yooyu yëpp. man def naa ko bu yàgg keroog. lu tax àndoog ñoom ñu ngi wax France dégage te loolu moo waxoon ci jamonoy Mitterrand moom dafa xaw a méngoog seen combat. dama ne déedéet ñoom ils n'ont pas de combat ñoom ils ont du bruit à diffuser. ils ne font pas de combat. combat mënoo ko def boo dee nii ne kon damay tëdd kaso naa dem tëdd man damaa dem tëddi kaso man ak sama rakk Sidi Lamine ak ñi ñu nekkaloon. ñu nga jour boobu jàpp nañu au moins 50 personnes parmi. les symboles de l'opposition bokk na ci Mbaye Niang PLP bokk na ci Mamadou Ndoye mii bokk na ci mbooleem opposition Sénégal feesal nañ mbooleem commissariat yi ci biir Sénégal fii ba Rufisque gendarmerie yëpp fees del lire leen seen li ma lay wax y a une date à partir boo xoolee mai 82 loolu yëpp da nga ko gis mais nekkuma fi pour nettali loolu parce que kooku c'est déjà de l'histoire ancienne. waa déet ñun dañoo bëgg xam histoire. par exemple d'accord histoire ancienne. xam nga tey xamuñu ni woon ni lakk nga drapeau dëkk jàmbur. ñu jàpp ma man ak Sidi Lamine. ca nga defee grève de la faim. ñu nekk fa déedéet defuma grève de la faim dama faa nekk. lii ma lay wax mai la mois de décembre. ci la MFDC éclaté. ban année c'était en quelle année. ban année décembre 1982. 80 ci la MFDC
ca la jigéen ñi demee woon ca bois sacré ba te njàpp jamakun ak kii ñoom ñooñu maanaam tous les leaders du MFDC indi leen fii 100 mètres ñu fekk ma fa. ba ñëwee ma wax daayira yi. nañ leen toggal di leen jox ñuy lekk ndax amuñ fi mbokk. waaw Oustaz. léegi xeex boobu nga amoon yaa 38 ans. ci tey. waaw pourquoi xeex boobu tey jii nii ñi nga xam ne ñooy revendiquer pour que France libéré ñu pour que ñu amaat suñu jël suñu xaalis moomal ko suñu bopp ñuy xeex même combat bi 38 ans après pourquoi loolu actuelatul par exemple ñi nga xam ne damay gis ngay def référence lu bëri ci Ousmane Sonko. di ko woowee Monko. waaw léegi te moom genre discours boobu la lan mooy différence ci lu xewoon yaa 38 ans. ak man dama yàkkamti ñëwoon kii Monko ñu del na leen duñu benn. non dañu poser question rek. dama ne la. xam nga maa ngi wax Jamakun man maag Jamakun bokk nañu benn néeg bu ñu tëjee. benn néeg. fan ca néeg boobu bañ fa ñëwee dañu ne Cheikh Tidiane si bi fi nekkee ci néeg bi la nekkoon. xam kon man am naa jaar-jaar. mais pourquoi discours bi. Sonko am jaar-jaar boobu du ko am. xam nga mënumaa def ak Jamakun nga xam ne maamam la di wax ak Sonko. est-ce que Jamakun maamam la. waaw looloo tax dama ne. man ba ma waree bay naa. ba ma ca tolloo léegi ñi ca toll buñ bëggee bay nañ bay. waaye nañ dem ci tool yi. waaw mais sëñ bi bu ñuy bay même bay mi ngay bay. doo leen encouragé pour waar wi mën a yegg. te mu nettali ñu lu mu góob. waaw ma ne man daal mag laa j'ai 74 ans. yéen fekkee na nu fuet de. dégg nga maa ngi sama 74e année dund naa la Baye Niass dundoon. lii sama dund bi. Macky mii ndaw la te yaakaar naa ne buñ ko jàppalee ak surtout bu waxal ko saay-saay si ba mën a liggéey bi man loolu doy na ma bu ñeneen ñëwee continuer. sama deuxième question bi nag mooy fii ak fukki at nan nga gis si ñi njiite Sénégal fii ak fukki at. waaw ban changement politique nga fi gis. loolu yëf yi gisaane la nag. man non ban lecture nga ci am. déet loolu borom mi pettaaw nga koy laaj wala séeréeru xalifa bi. loo xalaat ci élection yi di ñëw. loolu ma ne. est-ce que amul ku mu waxal avant muy ñëw di paa ci plateau bi. ma ne waxi ëllëg sax wóoruñu waxuma laa man du Ahmed Khalifa Niass bii laa xamoon man. Amina Poté mu ne xàmmeewu la tey. waaw tonton. waaw. est-ce que amul koo waxal avant ngay ñëw parce que yow macha allah man ci ñi la fan laa bokk ndax lu tax. loo mës a sumb rek def nga ko bomb macha allah. mais tey question yi la buuba jox yépp man bëggoon naa am yu ma ci leer te bu ci nekk dafa mel ni. yii da nga koo daw yii nga yebal ñu ca YouTube ba te ñun dañoo jàkkaarloog yow bëgg a xam ma ne kuy daw ba dajeeg man amagoo jàllal ay ca kon leeralal ñu li la Bouba Ndour di laaj ndax man wax dëgg fa yàlla aw ma ci expérience te bëgg naa ci jële dara tey mooy lan Bouba ay ca demal livre yi mu ne bind nañ ko non man kay question bi mujjee moo ëpp solo mooy que nan nga jàngatee situation politique bi ak élection yi di ñëw nekk en 2024 loo ci xam man daal li ma xam xam nga ku am 74 ans. waxi 24 wàcc na la. da ngay toog rek bu lay fekkee nga xam ne fekk la fi bu lay fekkul nga xam ne dem nga foo war a dem. ndax ku dee mag dee ku deewul mag dee. waaye. jusqu'à booba. maa ngi ak Macky lu Macky wax laa wax. kon da nga bëgg a wax ne Macky Sall mi ngi fi ba booba yow daal da nga jéng wala da nga far. nii nga waxee nii bu ñu la dégloo mooy bëggoo wax. waaw loo xalaat ci par exemple sëñ Oustaz sëñ bi boo demoon ba 2024 président Macky Sall décidé na day def 3e mandat lan mooy sa xalaat ci loolu da ngay ànd ak moom ci loolu. ci lan. bu décidé woon ne dafay def 3e mandat. xam nga tubaab dañoo wax ne avec des mais et des si on met Paris en bouteille bu naa ngam xewoon ba naa ngam xew. maanaam comme tey nga naan ne Amina Poté mii bu amuloon jëkkër wala bés bu tasee danaa ko takk waaw bu tasul nag loolu duñ ko waxee loolu du waxit dañuy wax ci li teew rek. kon wax ja jotagul. wax dooy mën naa ñàkk am. léegi Ndoye joxal yaa awa. waaw yaa awa. après ñu doog a ñëw foofu waaw. yow ay ancien président rek nga koy laaj. ñëpp dem na dama bëgg dugg ci. waaw nañ ñëw ci actualité bi nag. après may nañ ko weer ndax corona kaay xaaral la yaawa dem. waaw yaawa
voilà donc Pape ñu ngi lay nuyu di la dalalaatal jàmm ci plateau QG alors Pape man fi mu bëggoon ñëw ci actualité la ba tey alors sëñ bi Niass tey gis nañ li nga xamante ne mooy la position peut-être de certaines familles religieuses bi ñu am par rapport ak crise bi nga xamante ne am na ko fii tey ci Sénégal alors ñu ngi dem sax bay wax peut-être l'autorité spirituelle est-ce que tey jëlul le dessus vraiment ci li nga xamante ne mooy le pouvoir étatique bu ñu gisee problème yi nga xamante ne am na fi en plus aussi bu ñu gisee ni peut-être am na benn pression boo xamante ne teg nañ ko ci seen kaw pour ñu assouplir li nga xamante ne mooy mesures yi ñu fi jëloon ba tey ñu changer ko nii. non définition pouvoir mooy contraire décision religion waaw la limite du religieux c'est l'invocation du Tout-Puissant. yàlla ñu yàlla defal jàmm yàlla nangam yàlla nangam sëriñ mënta paase yàlla nangam pouvoir nag da ngay bind léegi ne yaa awa nommé ministre de nangam Pape Cheikh Diallo nommé secrétaire général de nangam dégg nga baan nommé ambassadeur gouverneur je sais pas quoi loolu ñaar yi bokkul kooku ni mu mel moo tax moo wax leen sànq tey jii nag loolu Macky Sall moo ko mën a signé mais est-ce que loolu Sonko mën na ko signé wala ko dul Sonko ñoom ci opposition bi bari nañu kenn mënu ko cee signé le seul qui peut signer des décrets ci fii ñu toll mooy le président Macky Sall il faut faire avec des réalités Sénégal nag dañuy wut benn waxkat ñu ne ko kaay wax mu ñëw di def le kankurang mais du kankurang du signé décret waaw mais waaw vas-y Amina demal. ma ne Macky Sall signe de décret il n'est pas en concurrent. yow ak Sonko lan la bëgg nañ xam parce que damay bañ loolu rëccuñu. question yaaw bi am na solo trop. waaw mais boobu ba tey yaag buuba seen affaire bi Sonko mi ngi ci. yaag yaa awa exemple yi Sonko mi ngi ci lu xew ci yow ak Sonko. Sonko dafa sàcc sama parti. da nga am problème ak Sonko man maa defar parti le premier août. 2000 mu tudd Front des Alliances Patriotiques moom mu ñëw defa parti bi nu mu tuddati. xaw ma foofu la da ko sàcc te xamoo parti bi. parti bi nu mu tuddati Pastef. ok les patriotes nag fii lañ ko sàccee. dégg nga. ok bon mais c'est pas grave xam nga Sonko pour man gis naa ko comme quelqu'un qui fait un jeu d'enfant. dégg nga léppam mi ngi ko teg ci impôt lii mais un vrai économiste c'est celui qui peut concevoir koo xam ne mën na concevoir une économie sans l'impôt maintenant quand on y ajoute l'impôt sera en plus. d'accord mais puisque nekkul la preuve tey jii impôt lépp ci li ñu prévoiroon ci l'an 2020 lépp dindi nañ ko alors. su fekkee ne amoon nañ leneen nag lu dul l'impôt kon duñ ko dindi. l'impôt it am na solo ci askan wi. am na solo papa c'est-à-dire que man dama bëgg nga xam ne man am naa conception état wu Sénégal naka lay nekkee un état prospère man sama programme buñ ma dégloo le Sénégal mooy gën a riche la Suisse. dana mel ni Suède waaw parce que ay outils rek la ma ne xam nga noo koy xamee. man bi may jóg kay Kaolack di ñëw fii samay daal rek laa indi te wax dëgg yàlla chaque année danaa dépenser ay dizaines de millions yoo xam ne dama ko liggéey te yenuwuma saako bayuma awma magasin donc xam naa ni ma defee ba mën a am pour sama njaboot lu ñu dundee teddee ko mais réew du dara lu mooy kër gu mag rek la bu ko yàlla dogaloon ci man ma toog fii Macky di def mën naa def yu kéemaane mais nag comme moom la yàlla def ci moom ci yëf yi bu ma dégloo ma wax ko li ma xam. ok
am na solo papa. waaw man tamit am naa laaj moo xam ne bëgg naa la ko laaj. waaw et sa waa ji nga xam ni moom nga àndal moom da nga koy wax rek mu baal ñu xam ni yow suñu papa nga et puis éducateur nga papa ñu ay élève lañ yow boo ñëwee toog Sénégal yëpp ñu ci bari ñu ngi toog ci seeni salle ñi nekk ci internet bi di xool tey lan nga ñuy indil parce que heure boo ñëwee ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw dañuy gën a xamaat lu bees waaye dañuy gën a wanaat yoon wi nga xam ni foofu la ñu war a jaar. comme Amina saa yi ñëwee ba dem man mii lay bàyyil coow li. quand même te man defuma dara. te vraiment ñun ñi saa yi ñëwee bàyyi mag coow li Facebook ñëppay live. ayca kon. waaw te ñun nag papa vraiment. sama question bi ma la posé gis naa ni développé woo ci demoo ci ba ci biir daal maanaam xuusoo ci. waaw déet Awa. waaw. bisimilah. waaw. Awa. waaw. bisimilah laajal ma tontu la. waaw mooy li ma la laaj sànq. nga ne la est-ce que tey li nga xamante ne mooy suñu kër diine yi. waaw ak li nga xamante ne mooy état. est-ce que tey ñoom jëluñu parce que gis nañ quand même li nga xamante ne moo fi xew. mooy pression bi nga xamante ne am na fi est-ce que loolu tey créé wul benn crise au sommet de l'État loolu laa la laaj ba léegi xëy na tontu woo ma ci. non et que autorité spirituelle bi est-ce que tey aussi entre état. waaw ak li ñuy wax la religion. la frontière est définie. tey koy tabax tey situation bi ma ne mu xam demee nga nii ak ni géej ñu gaa ko ngi dundee nii nii tey. ma ne géej gaa ngi nii ci seen wet du dëgg. suuf saa ngi nii koy tabax fooy tabax ci biir géej gi damay laajte rek ah. kon géej gi du tabaxukaay kenn du fa tabax waaye aussi. suuf si du nappukaay kuy napp jën doo woon gannaaw géej gi ñëw fii ne yaa ngi fi wut ay jën. kon nag sëriñ si am nañ seen domaine. bu la neexee tuddee ko géej gi état bi am na domaine am. ku ne nga ko gisee. waaw ku nekk na yem fa mu war a yem. voilà am nañu ay limite xam nañ ko. xam nañ ko. surtout. papa waaw yow sànq. comme li Amina wax yow ak Ousmane Sonko mais man damay ñëw ci yow ak oustaz yi nga xam ni parce que ñun ay xale lañu amuñu noonu loo xam ni dañ koy xam ci wàllu diine ak yooyu tey ñu déglu yow ak Taïb Socé tey suba yow ak Iran Ndaw te ñun dañ leen doon xaar. waaw dama ne man mooy waxee ak Taïb Socé man may doomi Khalifa Niass moom muy doomi Ngoyaan. may wax muy wax jamais. ankay déglu ma wax la doomi Ngoyaan la laajteel. jël leen seen caméra yi ngeen dem laajte kër ma jëbel moom Saalum Dieng moo ko yar. waaw mais parce que tamit rek ndaga la njëkk a woy. mais question xoolal ki ko jàngal ca kër ma jëbel góor gu ñuy wax Cheikh Kébé. Cheikh Kébé woowu sama baay moo jàngal baayam muy taalibeem. dégg nga mu jógee Medina Sabax moom Medina Sabax la dëkk. fa la dëkk laajte ko. mais diine ma ne doo kooku mënul wax ma ne école ba mu doon jàngee école primaire la man ma jaar ci université yi am sama yëf. di wax ak toog jamais. Pape man bëgg naa li mer mooy affaire càcc gi te man ne na sàcc duñ ko dajaleel xaalis. dama ne man sax pare naa pour ay avocat ñu constituer benn société dem demander ko mu rembourser 100 millions yi. parce que bu dee ko sàcc ñu dajaleel 100 millions. ñi xiif lu ñu am luñ lekk ñi feebar duñ faju ñi jàngul duñ jàng. y a des priorités ci loolu. mais papa man damay wax en tant que jullit. est-ce que sa moromu jullit bu amee problème waru jullit ñëpp war ñoo taxawu pour mën a dimbali seen moromu jullit bu nekk ci problème boo sàccee na la say bokk dajaleel buñ laaj 100 millions nit ñi pour que bu abaat tëdd kaso loolu la leer na. léegi man damay boros rek duggaale foofu noonu. li nga xamante ni ñoom ñoo dajale xam nga kenn forcé wu leen. kenn poñew leen dañu toog ne dañu bëgg dimbali diwu sàngam si nàngam. waaye loolu ñoo joxe. yow jàng ko fu yàlla ne dajale leen sàcc yi ba bu ñu leen tëj jàng ko. waxuma dama lay laaj nag jàng ko la jàngoo ko. man waxu. déet amuloo ko ba. laaj waxuma sa nekkatul sàcc foofu bor la gis wax yàlla laa. xam nga foofu bor la yàlla dafa ne lu yàlla wax may ma rek saariqoo saariqatu mottali. foog doomu ay dee waaw kay. waaw d'accord yàlla na dog leen loxo yow nga naan fi bu ko tuddee sàcc pour man bor la ko tuddee sàcc pour man bor la parce que kii mu ameel moo ne na ko fay ba dencalu ko yoon nekk tant que fayuloo yow doo génn léegi nag am na ña nga xamante ne. escroquerie duñ ko tajee mais ñëw fayal ko mu génn escroquerie abus de confiance càcc la. loolu yow lan moo man mi da nga ne. lan moo la si xaw a naqari déranger la man amul lu ma ci naqari lu may ñuy dajaleel sàcc si parce que dañu encouragé càcc gi te lu Sénégal yëpp d'accord nañ buñ dajaleel sàcc yi sàcc bu sàcc nañ ko yóbbu fa sàcc yee di war a tëdd.
mais fii Taïb Socé lañ fi mujjee joxel caution mu génn. nga ne Taïb Socé lañ fi mujjee fayal wala dajalal ko fayal ko mu génn am na fi ba taay. yow dañ laa dajale. déedéet waxuma man si ay yeneen i nit. déedéet sàcc bu ñu fi dajaleel amul. sàcc waruñ koo dajaleel saariqoo saariqatu amul dajaleel. waaw beneen question bi. ma jox la ko. parce que Abba merci beaucoup si bi ñu may ñu dugg si transition boobu muy côté diine bi. parce que école exemple nit xale day ñëw dal baa ñu ne CI CP2 C1 ba fa njàng yam wala ba fa université moo xam agrégation la wala lu ko ëpp. tey jii am na ñi nga xamante ni ay maître lañ nekk yor ñuy jàng CI ñooñu si comme ni nga koy waxee ñooñu itam man dama bëgg yow nga leen di nangul seen xam-xam donte la. yaa leen ëpp xam déedéet parce que toujours. dama leen koy nangul fay leen may leen. dafa am exemple boo joxee nga ne dafa am ñoo xam ne ay clandestin lañ yëg si gaal gi. bëgg déet asam may ma fi damay toj kaas yi dama leen di dimbale yow mii bokk nga ca wala bokkoo ca laaj ma rek dama lay laaj bokk nga ca wala bokkoo ca. yow laay delloo laaj bi déet xam nga bokk nga ca dimbale naa la. yow bokk naa si fan am na wala amul. bokk naa si fan. bokkoo ci ustaas yi may dimbali. dimbali. si ban domaine. ban domaine. dañuy waxtaan si télé lañ ne ban domaine. ñëwoo ni ma da ngay génte naa la dimbali. waaw déedéet waxuma la dimbali ma de. dama ne dama am sama doom. yëgal la sama ngénte comme ni ma la ko yëgale comme nii. ma def nan man doxal naa la sa yitte. waaw dégloo rek am nga ay yitte yoon ma doxal la ko ba tàyyi. waaw ma def lan. waaw nga jox ma di nga xamante ni jàpp nga ne moom nga ma tere la lan laa la jox. lan nga ma jox. jox nga ma xar. jox nga ma nag te wax naa ko. samay mbokk déedéet doo bouger de man doxal naa la soxla ba tàyyi woo nga ma am soxla ma ñëw nga yónni ma ba tàyyi ma doxal la ko. waxal soxla te waxuma ko. déedéet wax ko dama laa may wax par respect. dama laa yónnee nga takkali ma jabar. déedéet waxuma takk jabar. wala nga ñaan li ma xaalis. déedéet waxuma loolu mais yitte la. non arrêtons ça dama ne. mais loolu yitte la dama ne. loolu yitte la li may wax Alioune Ndiaye mii mën na ko seede moo ma daan woo ba tàyyi mu ngi nii toog bu ma fenee nga ne ma damay fen. non c'est pas waaw c'est-à-dire que ma ne la mafia des oustaz yi nga xam ne dañ ciy takk jabar di ci ñaan di ci wut paasu màkk ku nañu ki la naan maa ngi gërëm diw maa ngi nuy diw nangam loolu dafa war a dañ xam-xam bu amee dañu war a déglu ñu koy wax ñu wax ko mën na am débat ci xam-xam. yow lan moo tax ustaas yooyu noonu may ma rek dañuy waxtaan rek bu ñu personnaliser débat bi dañ fiy ñëw sénégalais yi dañuy seetaan. non xam léegi man li ko personnaliser mais buñ toogee bëgg a jaadul loo xam ne ëllëg seeni doom danañ ko xase ak seeni sët ne yéen ndeke dajale ay sàcc ngeen fi nekke woon. dañ leen ci mës a critiquer. parce que ñooñu ngay critiquer am na ñoo xam ne am na ñu ngay critiquer amul ñoo xam ne am na ñuy jëriñu seen xam-xam. ma ne dégg am na ñuy jëriñu seen xam-xam buy defar sàcc amul. Oustaz xam-xam boo xam ne sàcc bi dañ koy jombalee fañ koy war a yóbbu amul. il faut que man de bu dee man la man. bu ma sàccee nañ ma jàpp. waaw d'accord léegi sàcc nañ ma jàpp. waaw léegi loolu xoola Oustaz Assane loolu leer na léegi man question dama bëgg ñu dugg ci biir kër yi. ndax Sénégal kër yi Sénégal dafa mel ni dëkk bu am jàmm. too xoolee dañ naan dëkk pays de la teranga dëkk bi dafa am jàmm ak yooyu mais biir kër yi dafa xumb lool su ma ñëwee ci wàllum miraas yi dañ naan Sénégal maanaam diine nee na xale bu juddugul ci yoon waroo dontu. dañuy wax xale bu juddoo xaar ma ñëw xale bu judduwul ci woon doo donn loolu la ñun ñëpp loolu lañ xam man moom mu mel ni xale bi nga xam moo juddul ci woon moom deful dara ba pare dañ koy sanctionné may laaj xale bu judduwul ci woon l'islam dañu daf du dond wala dafa war a dond. en tout cas ñàkk a juddu ci yoon wi. waaw du ko teree doon. ndax bu judduwul ci yoon it wala li ngeen tuddee yoon dana doon ndeyam. kenn mënu ci dara. baayam nag. waaw d'accord dafa am loo ciy déggi mooy ñàkk a takk ndeyam terewul mu am ay droit am waaye bii dafa wóor te bële wóorul waaye boo xamee ne waajooje dafa ñëw lislaam ne na képp ku ñëw joxoñ nit ne ko yow maa la jur seede leen ko kooku daf koy doon. waaw su ko ngéntee da ko neet ko defar koy téye. wax ba na am ñeent fukki at sax nga ñëw ne waa ji de maa ko jur. ñu ne nga ne seede leen ko ñu seede ñu nga seede si dafay jël sant daf lay doon. mais fii Sénégal mooy loi bi ñuy wax ilhaaq. dañuy jël tam téléphone. mooy loi bi ñuy wax ilhaaq alhaqna bihim dhurriyatihim. mooy li tubaab di wax reconnaissance. Un enfant reconnu devient légitime par
la reconnaissance elle-même. voilà ipso facto. léegi dañuy jël téléphone papa. waaw juste rappeler. te loolu itam suñu wax la. da nga ñuy bàyyi ñu nit ñu wax ndax ñoom moom émission bi te ñoo koy def. lii bi ñu koy organiser sànq ba tey maa ngi lay wax dañu laa ormal ba woykat yi nga àndal programmé wu ñu leen woon barki Sëriñ Bamba. ñaar ñii la ñu programmé. bi ñu toogee di way su fekkee ne ëllëg day amaat. waa déglu rek samay couper leen ma micro bi ak plein temps bu ma ñëwee. waaw maay commencé ba tëj. dootuma def loo xam ne associé la par dañ koy loo xam ne damay wax rek ba maa waxati déwén. voilà kooku bu ñu koy def na ngeen bàyyi man format spécial la. apprendre ou à laisser. waa léegi dama lay wax. loolu itam boo ko waxoon nag ñun en amont dinañu xam ni ñuy doxalee. wax naa ko yow pour déwén ak jàmm fekk nga nekkaat àllaaj. invité bu neex la mais je voulais juste dire que li Ahmed Khalifa Niass di wax moom la engagé. loolu itam il faut que ñu leeral ko parce que actuellement borom xam-xam yëpp ngi réagir ku nekk di wax bu leen ñu tuur benn wax moom mi ñëw doon gan li mu wax moom la engagé ñun nous sommes de tout cœur ak Taïb Socé suñu collègue la. oui d'accord fii lay liggéeyee donc Assane aussi je te comprends. mais loolu je suis donc loolu itam je tenais par principe à préciser loolu li Ahmed Khalifa Niass wax ñaarey nit. voilà yow la am nañu yéen engagé ay bool di leen toog leen yóbbul. voilà donc yow la engagé. d'accord mais man li may wax ne. waaw man Taïb Socé. waaw amul lu ma koy bañee. te moom mi dama koy dimbale. yow la engagé ndax borom xam-xam yëpp a ngi réagir te duñu baal dara saa yoo ñëwee ba dem toolu ci suñu kaw affaire fi mu nekk mooy man. li may wax bu doon ku ma bokkal léegi bàyyi moo sàcc ñu ne nañ ko dajalee du ma ko nangu. mais sëñ bi bon baal ma xam nga fii. voilà li ñuy wax jàmbaar amu fi. ku yàlla dimbali rek moo fi ne yow nee nga léegi bi nga jógee Kaolack say daal la nga fi indaale nga jéggal ma. kon da nga la dimbali ba nga yegg sa fii. kon loolu mënta ñàkk. parce que nit ñi dañuy dimbalante te yàlla rek ko tax. déedéet sama baay moo ma jox ñetti araf yu ma la ko defaloon léegi. nga milliardaire ñetti araf yooyu la dimbali. ba d'accord. voilà léegi papa waaye loolu ndono la. waaw léegi papa ba tey ndimbal la. waaw loolu ndono la. mais papa. papa yaa ngi ñuy yëngal nag te ñun dañ laa bëgg lu tax nga bëgg ñoo def lii luñ la def. non c'est-à-dire que yéen Assane mi. waaw il faut qu'il se taise pour que sax ma bañ a jóg dem. moom il pose des questions yoo xam ne Sénégalais yi dañ ko bëgg di laaj. déedéet def leen ndànk nag def leen ndànk ji ngeen lii ay nit ñoo xam ne samay taalibe lañ ji nga ñi ñëpp ay ustaas lañ buñ fi toogee du ngeen leen def noonu am leen yar a teggin y compris lui-même. wallaay yar a tax man sama taal yaa 52 ans yéen ñëpp moo leen mag def leen ndànk am na lu ma nangu mais n'exagérez pas continuez nag léegi. macha allah voilà léegi defe naa mën nañu àggali balaa ñuy delluwaat ci studio boobu noonu ñu ngi leen di ñu ngi jéggalu ñu ngi jéggalu bu baax mais bon lii ak mbir mi ànd Ahmed Khalifa Niass très phénoménal voilà donc on est très fiers de ki nga xamante ni moo di Oustaz Taïb Socé de tout cœur avec lui lii Ahmed Khalifa Niass wax moom la engagé et on va continuer de lui poser des questions parce que xas nañu ba tàmbali ak moom et que mën nañu continuer ak yenn ci ay téléspectateurs yoo xamante ni itam bëgg nañu ñu dimbali leen non paa bi dafa neex sama papa ji man moom laa bëgg sama xol allez beneen téléspectateur nu dugg allo. allo waaw. kooku. Mamadou Djité. na nga def. sant Serigne Saliou. waaw kay fooy wootee. maa ngi woote Ndiassane. naka waa Ndiassane. waa Ndiassane ñu ngi fi rek. ah sama maam ja xam naa bu déwénee daañu ko waxtaanee dëkk bu neex bu sell boobu. waaw.